waaw bismillahi rahmaani rahim Serigne Mor Jaxate li nga laajoon démb ci groupe Fatawa bi ci lu jëm ci kàddu yi nga dégg Cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo di ko wax ci làmmiñam nga ni dafa wuute ak li nga gis mu koy bind ci téere bi ndax moom dafa dellu ginnaaw ci loolu wala xëy na luñ koy tuumaal la rek. waaw li ma ciy wax de yàlla moo tax ma koy wax ak leeral xam-xam dama ni sax naa ko ber tax mu gën a yaatu gën a leer li ma ciy njëkk a wax rek mooy docteur Mouhammad Lo dama jàpp li gënoon a yell ci moom jamono ji ñu toll nii mooy mu dellu ginnaaw ci yenn yi nga xam te ni waxoon na ko ci téere bi nag téere la boo xam te ni ñàkkut ay njariñ waaye dama yaakaar ni li gënoon ci moom daal mooy mu dellu ginnaaw ci yenn yi nga xam ne wax na ko ci biir téere bi te loolu it bala ma cee ñëw sax damay ñëw ci leeral rek ni bu ci delloon ginnaaw ci yenn yi grandeur la koy dolli ak màgg ci xam-xam ndax lu bari ci ay borom xam-xam wax nañ ay masala yoo xam te nii wala ay yuñ jàppoon dañ demee ba ci seen mujj ñoo dellu ginnaaw ci loolee bokk na ci kuñ ci siiw ci muasirun yi ab sëriñam bu ñuy wax Abdul Aziz Ibnu Baz yàlla na ko yàlla yërëm am na masaayil yu bari yoo xam te nii mos na cee fatwa dellu ci ginnaaw am na fu muy wax sax naan wa binaan ala hada wajaba alayya an uida an-nazara fi hadihi al-fatwa li anna al-wajiba huwa al-axdu bil-xaqi li anna al-xaqa huwa dallatu al-mu'min متى وجده أخذه فأقول إن هذه الفتوى التي سبق ذكرها قد رجعت عنها بالنسبة إلى ما فيها من التعميم والإطلاق مني ngir loolu weesu woon rek daal maa ngi baamuwaat ab gis-gis ci fatwa bi ma joxe woon ndax daal li war ci ab jullit mooy topp dëgg fu mu ko gisee daal ni tax na may wax ni fatwa bi ma joxe woon tey waxoon ko daal jàpp naa ni ma ko généralisé woon boyaloon ko demewul noonu dama caa juumoon ndax li war daal mooy topp dëgg rek li war mooy topp dëgg kooku mooy Ibn Baz mi nga xam te ni ab sëriñ la ci moom. Saïd ibnu Mansour ci sunan mi ngi soloo ci Saad ibnu Iyas ci benn waay boo xam dafa takkoon soxna ci Banu Shamax ci Kuufa bi mu takkee soxna si toog ba mu yàgg mu gis ndey soxna si daal di koy bëgg daal di laaj Ibnu Mas'ud ni ko ndax mën naa takk jigéen tàbbeeguma ci moom jaxasooguma ak moom gis yaayam mu yéem ma dem takk yaayam Abdullah ibnu Mas'ud di saxaabi bu màgg ni ko waaw mën nga ko kay waccal yaay ji te nga takk doom ji bi Abdullah ibnu Mas'ud ñëwee Madina laaj ko saxaaba yam fekkoon Madina ñu nettali ko ni ko loolu de ëpp naa def ndax solo nañ ci Omar ak Ali ak leen saxaaba yu bari ñu loolu daganut Abdullah ibn Mas'ud yamu ca dafa daal di dox lu sori ba àgg fam nekkoon ca Kuufa daan ni ana waa ji takkoon yaayi ndaw sii mu yoroon ñu ne ko mi ngi nii mu ne ko tàqalikoo ak moom gaaw ñu ne ko loolu dana doy waar ndax ëmb na mu ni sama yoon néew ci na tàqalikoo moom ndax dafa araam yàlla daf ko araamal loolu ñu ngi koy nettali tey ci histoire ba tey ci Abdullah ibn Mas'ud ab saxaabi la loolu da ko yokk grandeur ñu ngi koy qaadil Madina bu siiw boobu tuddoon Sa'd ibn Ibrahim te muy doom ci Abdurahman ibnu Awf te faatu 127 ci gàddaay gi nee na ibnu Abi Zi'b am na benn jamono mu nettali ni Sa'd moomu dafa atte ab atte boo xam te ni lan ci atte woon mooy gis-gisu sëriñu imam Malik boobu tuddoon Rabi'atu ibnu Abdurahman nee na ma ne ko déet lii nga atte day mooy gis-gisu Rabi'a waaye bokkut ak li yonente bi alayhi salaam gisoon te it loolu yow moom nga atte mu ni ko loolu de kon dellu naa ci ginnaaw atte boobu ma atte woon kon dellu naa ci ginnaaw ndax li yonente bi atte rek mooy dëgg li yonente bi wax rek mooy dëgg mu ni ko waaye yow da ngaa atte
atte boo xam te nii weesu na ba pare mu ne ko lu mu weesu tamit dama koy delloo ginnaaw te jël atte bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. al-Izz ibn Abdusalaam di koo xam te ñëpp xam nañ ko mu faatu 660 ci gàddaay gi am na benn bis mu benn fatwa bu doy waar ginnaaw ba mu gis ni lii njuumte la ci moom waaye dafa boole waa dëkk bépp waa Misra gépp ak waa Qaahira gépp la boole daal ni ku leen waxoon nangam bu ko kenn jëfeeti maa ko fatwa woon waaye dama caa juumoon bu ko kenn jëfeeti ci àddina. moo tax am na borom xam yoo xam ne sax dañ daa bàyyi ba xew wu mag am ba nit ñëpp dajaloo fa ñu yuuxu ci kàddu gu rëy wax ni man maa waxoon nangam waaye damaa juumoon. waaxidu asrihi muy Abul Fadl al Misri al Jawhari te faatu 480 ci gàddaay gi am na benn bis mu atte benn waaye bu dëkkut ci dëkk ba ñëw ni ko li nga wax day wuute na ak li xew ba mu ko waxee dafa woowaa dëkk bépp ni leen damaa juumoon ci la ma waxoon. loolu boo xoolee Ibnul Arabi ci téeréem bi ma ahkaamul Qur'an da nga ko fekk xisa ba mat sëkk xisa bu gudd la. ni ki noonu it Yaxya al Qattaan nett na mu ni Sufyaan bi nga waxee foofu mooy as-Sawri jël na ci Ubaydullah ibnu Umar mu jële ci Naafi' mu jële ci ibnu Umar mu jële ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni laa tasxabul malaa'ikatu rifqatan fiihaa jaras. xadis boobu bi mu ko waxee al imaamu Ahmad nee na wala boog Yaxya ibnu Saïd al Qattaan imaam Ahmad ni ko tey de mu wax ko ni ko tey de yaa aba abdillah asarta yaa aba abdillah tey daanu nga ci masala bi mu ko lu tax ma daanu mu ni ko ndax li tax nga daanu mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëlee nañ ci Ubaydullah ibn Umar mii nga nett léegi mu jëlee ci Naafi' mu jëlee ci Saalum mu jëlee ci Abul Jarrah ci Ummu Habiba mu jëlee ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ko kon de wax nga dëgg kon maa juum al imaamu Saxaawi rahimahullah bi mu nettalee qissa ba pare dafa wax ni qad ishtamala hada al xabaru ala izami diini Sawri wa tawaadu'ihi wa insaafihi wa ala quwwati xaafidati tilmiidihi al Qattaan wa jur'atihi ala shaykhihi xatta xaatabahu bi daalika wa nabbahahu ala asratihi wala ala usurihi. Saxaawi mu ni xibaar bi ko dégg liñ ciy dégg mooy daal dëgg nag grandeur Sufyaan Sawri ci dellu ginnaaw ak toroxloom ak jubam ak baaxam waaye tamit ak mokkalu dongaam bii di Qattaan Yaxya al Qattaan ak ñime gim ñëwee ba tax mu ni sëriñam yow kat da ngaa joom ci mbir mi. loolu lépp li muy firndeel rek mooy dellu ginnaaw ci loo juumoon grandeur la ci borom xam-xam yi. ngir nag leeral yi nga xam te ni naa ko leeral rek ci téere bi muy taqdisul ashxaas fi fikri suufi xëy na du ma xool téere bi yëpp sax waaye ndax téere bi liir naa ko ay yoon sax waaye dama ci jël ay tuuti rek muy tawsiyaat yoo xam te ni moom ci boppam docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko indi ci téere bi tawsiyaat yoo xam moom moo ko indi leeral ko ci téere bi. tawsiyaat yooyu ku ñuy wax Abu Umaama ci benn shabaka muy wax shabakatu difaa ani sunna moom moo ko jël tuxal ko. Abu Umaama moo ko tuxal ci shabakatu difaa ani sunna la ko jëlee ca docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko bind ci loxoom ay tawsiyaat la ay ndénkaan yu mu doon dénkaane ci biir téere bi. bokk na ci tawsiyaat yooyu mu wax ni ginnaaw bu ma sant yàlla te gërëm ko ci tawféexal gi ma tawféexal ma mottali thèse master bi maa ngi bind résultat yi ma jëlee ci téere bi. bokk na ci résultat yi booy xool tasawuf daal dëgg-dëgg comme matière boo xam te ne lu ñuy jëfe la da ngay gis ni dafa jaxasoo ak diine yi weesu woon ak philosophie yi weesu woon ak tamit résultat la ci moom tasawuf ci xalaati xeet yi weesu woon nga xam te ne duñ ay jullit kon. te boo xoolee dëgg-dëgg ñi jiitu woon ci tasawuf da ngay xam ni doonte sax xam-xam tasaaroona ci seeni jamono kon ñu jiitu woon tasawuf moom jàpp nañ ci kitaab ak sunna waaye wuute nañ lool ak mutasawwifoon yu mujj yi
kon dafa tàqale diggante mutasawwifu yu njëkk ya ak mutasawwifu yu mujjee fii muy nag waaye nag teewul nag ngir loolu dañuy fekk ni ñu mujj ñi dañoo jaxasoo ak sarwa saqaafiya ajnabiya bi nga xam te ne muqtabasa min tilka falsafat ta'assuran lam yasmah lahum bi an yutabiqu alkitaba wa sunna muy ñii ahlu tasawuf dañoo jaxasoo woon dëgg-dëgg ak culture foreign culture mooy culture ajnabi culture jàmbur yi nga xam te ne duñu woon ay julit seen culture dafa jaxasoo tasawuf ci wàllu philosophie jaxasoo goo xam te ni taxoon na mënuñoo woon a pratiquer diine mënuñoo woon a pratiquer téere bi yàlla sunna si yonent bi alayhi salaam kon fii mel nañ dafa bëgg a wax ni kon ahlu tasawuf kon daawuñ pratiquer diine daawuñ pratiquer sunna si yonent bi alayhi salaam ak alquranul karim kon loolu yaakaar naa amul lu ko gën a rëy ci ay wax mu ni tamit boo ci yokkee nga yokk ci loolu tamit ahlu tasawuf niñ notale woon côté jaamu yàlla dañ koo notal lool ba tax na sax mujj na itte woowuñu xam-xam mu ni loolu nag ku mel ni Ibnul Jawzi sax nett na ko ne sori googu ñu sori ci xam-xam nag ba pare xër ci jaamu yàlla tax na nag ñu biddaa ñu indi fent ci diine lu bare ak ay aada yoo xam te nii mooy ñi leen jiitu woon ñi leen mujj ci lañ sukkandiku wax bii nag wax bu mat a bàyyi xel la li mu wax fii mooy ni ahlu tasawuf fii dañoo jiital jaamu yàlla ci xam-xam te pourtant sànq yaa ngi déggoon mu wax ni dañoo jaxasoo ak culture tubaab yi culture ñi nga xam ne duñu ay jullit ba tax ma mënuñoo jëfandikoo téere bi yàlla sunna si yonent bi alayhi salaam nit nan lay mën a jaamoo yàlla te jëfandikoo téere bi yàlla bi ak téere bi yonent bi alayhi salaam nee na dañoo xéral côté jaamu yàlla bàyyi xam-xam te fee moo waxoon ni dañoo bàyyi téere bi yàlla bi ak sunna si yonent bi alayhi salaam kon loolu tanaaxud la boo xam te nii indi na ko ci téere bi muy nag ci loolu nag ci la ñuy xamee dëgg-dëgg ni amul benn suufi boo xam te nii mi ngi jëfandikoo xam-xamu tasawuf lu da ngay fekk ci moom ay xalaat yu bon yoo xam te ni yu wuute ak diine lislaam la ak pas-pas yu bon yu wuute ak diine lislaam la yoo xam day feeñ ci ay jëfam ak ay jaamu yàllaam mu dolli ci ni genn ku ñaareel gi mu wax mu ni dafa mel ni dëddu àddina gi nga xam te nii lislaam digle na ko te nit ñu baax ñi xamoon ko saxaaba yi xamoon ko dafa wuuteeg dëddu gi nga xam te nii moom lañ xam ni ahlu tasawuf ñu ngi koy def dafa wuuteeg dëddu gi nga xam te nii ahlu tasawuf ñu ngi koy def ba ci suñ bisu tey bii nee na bokkuñ benn yoon dëddu ci lislaam bokkut dëddu gi ahlu tasawuf di def kon dafa mel ni kon dëddu gi ahlu tasawuf di def kon moom atte na ko ni bokkut dëddu lislaam te dëddu moom daa mel ni jëfi xol la ak jëfi cër ginnaaw nag nee na wuute na ak jëfi lislaam kon day mel ni moom dugg na ci seen biir xol ba xam la ci seen biir kon atte na leen ba pare mu dolli ci ni ñiy jàngale tasawuf dëgg bu ñuy xamle maanaa zuhdu maanaam dëddu àddina wala tasawuf wala wàlli yu mooy kan wala xutbu mooy kan nee dëgg-dëgg da nga ciy déggee ni loolu mooy principal bi nga xam te nii moo taxawal dëgg-dëgg pas-pasu tasawuf te loolu nee na mi ngi dem ci màggal ay jëmm yoo xam te nii ci tasawuf lañ bokk lañ jox ay cër yoo xam te ni yàlla moo ko yore subhanahu wa taala mu dolli ci ni tasawuf nag dañoo xaaj diine ci xaqiqa ak sharia ba pare ñoom ñu jàpp ni ñoom ahlu tasawuf texte sharia yi zahir la ak batin zahir bi nag moom mooy li xel di nangu rek loolu moom ñëpp ko moom waaye batin bi moom mooy maanaam diine dëgg-dëggi diine ak dëgg-dëggi li sharia bëgg loolu nag batin boobu awliyaaw yu mag yi képp ak aqtaab yi mu ñi nga xam ne xam nañ yàlla ñoom ñoo ko mën a xam loolu nag moom dafa mel ni kon du nangu kon ni diggante Seydina Moussa ak Isa Seydina Moussa ak alxadir du nangu kon ni loola ilmun batini la ak ilmun zahiri ndax bu fekkoon la Seydina Xadir doon def maanaam mbirum sharia la wala mbirum zahir la kon Seydina Moussa alayhi salaam dana ko xam ndax Seydina Moussa peegoon na sharia waaye la Seydina Xadir rey xale ba suuxal gaal ga yëkkati miir ba yooyu ay jëfi baatin la yoo xam te ni Moussa xamu ko woon te Xadir xamoon na ko kon day mel ni kon point boobu loolu doy na ci nee nag noonu ñu xaaja xam-xam nag
def ko xam-xamu baatin ak xam-xamu zahir muy xaqiqa ak sharia tax na waa tasawuf fexe ba convaincre nit ñi nga xam te ne jànguñ woon xamuñ dara convaincre leen bañ leen di topp boole ci ni loolu tey may na leen ñoom ñu wane ni ñoom ñi nga xam te ne ñooy awliyaaw yi ak kilifa yi àgg ci yàlla mën nañoo génn ci sharia islamiya te buñ génnee ci sharia islamiya yi kenn du leen tuuma kenn du leen weddi tax kenn weddi leen moo tax mu ni foofu nag ci man Ahmad Lo ci laay waxee ni kon mouvement tasawuf principe moom dëgg-dëgg mooy xotti buumug lislaam li may wax ne ay texte la boo xam ne moo ko wax directement wa ala hada astatiu an aqula inna alxarakata alsufiyata tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati alsaxixa urwatan ba wax ja jeex mu ni ci loolu laay sukkandikoo ni kon mouvement tasawuf bi dafa jëm ci xotti ak dagg buumu pas-pasu lislaam ba wéroon da koy daggit par daggit ba mabbu miirub sharia bi nga xam ne miir bu dëgër la woon ba mabbu miirub sharia bi nga xam ne miir bu dëgër la woon loolu kon mooy kon ahlu tasawuf kon bokkuñ ci lislaam kon ndax kuy mabbu miirub lislaam mënoo bokk ci lislaam mu ni tamit kiy jàng héritage yu xalaat tasawuf dëgg-dëgg biñ bind ci seen téere yi ci mbooleem jamono yi wuute bu xoolee dëgg day xam ni bu xoolee image yi li ñuy wax wàll yi ak li ñuy wax xutub ak cheikhu suuf yi bu ko xoolee dëgg-dëgg day mel ni lépp lu yàlla aajowoo ci ay jikko ak ay melo ak ay jaamu yàlla nee na ñoom ahlu tasawuf melal nañ ko seen sëriñ si lépp lu yàlla moom rek jël nañ ko jox ko seen sëriñ si ñoom ahlu tasawuf yaakaar naa loolu moom aw saa yoo gën a koo rëy mu ni tamit bokk na ci li ma xam nga xam te ni ci ak topp ak gëstu laa ko xamee amul kenn koo xam te ne nii ab suufi la ba pare suufi yoon yu mag yi ñi nga xam te ne ñoo am fatxu ak irfaan amu ci kenn koo xam te ne nii lu dut dañuy fekk ci ay xalaatam luy tegtale gu leer ni moom ci ahlul xulul la bokk wal ittihaad xulul ak littihaad al xululiya boo ko déggee mooy ñu wax ni jaam bi yàlla dafa wàcc ci moom am na ay détails yu sew waaye daal jaam bi yàlla dafa wàcc ci moom jaxasoo ak moom mu nee ne loolu lañu gëm ñoom ahlu tasawuf waaw kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la te ku xas gëm ni yàlla dafa wàcc biir jaam bi mooy jaamu yàlla waratu la ndax yàlla mooy jaam bi muy tamit bokk na ci muy ahlu tasawuf tamit tasaare gi ñu tasaare pas-pasu xolool ni jaam bi dafa wàcc ci yàlla ne tax na ñoom ñu dimbali chrétiens yi ci seen diine kon ahlu tasawuf kon dañoo jàppalante ak chrétiens yi ci seen diine servir leen lu bare ci ay liggéey yoo xam te ni tax na ñoom seen pas-pasu trinité bi ñu gëm muy gëm ni yàlla ñett la mu ni ahlu tasawuf ñu leen may doole pour ñu mën a gëm loolu yaakaar naa kon day mel ni jàngut li sëñ Tuubaa di wax naan yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim yaa jumlatan nga xam ne suñu borom sëñ Tuubaa da cee bind di xas ñi gëm ni yàlla ñett la te sëñ Tuubaa bokk ci kàngami tasawuf yi kon lim nee na kon ahlu tasawuf dañoo dimbali chrétiens yi ci dooleel leen ci seen pas-pas bi gëm trinité ni yàlla ñett la nee na sax dool na ci ni boo laajee chrétiens yi sax lu tax ngeen gëm trinité dañ naan la yéen jullit yi yéen ñu ko jàngal loolu damaa xamul ci ban téere la ko jëlee ndax gisuma bind ni benn téere la ko jëlee nee na loolu moo tax nag loolu mooy secret dëgg-dëgg bi am ci bi tax occidentaux yi nga xam te ni ñoo gëmoon affaire chrétien nee na moo tax ñu jël pas-pasu tasawuf dëgërale ko seen pas-pas ñoom dëgërale ko seen pas-pas nee tamit ci téere bi ci gëstu bi ma gëstu ci sama thèse bi ci laa xamee ni képp ku gëm tasawuf di nga fexe ba ay yàlla yu bari wër la di nga am yàlla yu bari yu bokkut ak yàlla kenn ku nekk wax ni man may yàlla ci ay méthodes yu wuute ak ay méthodes yoo xam te ni yu dëng la yu leerut yoo xam te ni boo ko xoolee dëgg-dëgg da ngay gërëm
ba pare xam ne ak texee di rek moo ne ci ñoom waaw ak texee di moo ne ci ñoom ba tax nga war a mën a dem jàpp téere bi yàlla rek sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na it tasawuf li leen itteel dëgg-dëgg mooy yar seeni donga ci màggal sëriñ si ak di leen jaamu nee téere yi bind yépp loolu moo ci ëpp ngir wax seen taalibe yi ñu leen di jaamu te màggal leen kuy woote ni nañ ma jaamu te bàyyi yàlla kooku taaxut nga wa man yakfur bi taaxut fa ñu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala waxee wal kaafiruuna humu zaalimuun fa man ci aaxiru ci suuratul baqara ci aaxiru aayatil kursi fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa taaxut dañ ko war a weddi kon bu fekkee da ngaa jàpp ni mutasawwifuun yi ay tawaaxiit lañ ndax dañoo woote pour ngir ñu jaamu leen kon loolu aw saaga gënu koo rëy kon ñoo xam te ni seen dund képp dañoo jàppoon ni jaamu yàlla rek moo ci war nga ni ay tawaaxiit lañ loolu moom yaakaar naa aw saaga gënu koo rëy kon li may waxaat foofu rek mooy li may confirmer ni li yenn mbokk yi wax ni ku mel ni Cheikh Baye ak ku mel ni mbokk yi wax ni ñiy saaga leen may fit dëgg-dëgg mooy lii loolu moom du neex a weddi kon du neex a weddi ndax ku liir lii da nga xam ne lii moom ay saaga gënu koo rëy kon nee na it bokk na ci lii nga xam te ni moom lu war la mooy ñu encourager boroom xam-xam yi te guider xale yi sàkku xam-xam ci daara yu mag yi ngir ñu bind ci thème bii nga xam te ni day leeral gis-gisi kuréel yu réer yi mel ni tasawuf ak seen bonu pas-pas te indi ci ay tegtal yu leer loolu nag maa ngi ciy xaar université islamique yépp ak association yi nga xam te ne day woote jëm ci diine ñu gaaw góorgóorlu ci leeral ni kuréel yu réer yi yépp seen pas-pas baaxut pas-pas bu bon la ñu yor bu wutee pas-pasul islam loolu nag lañ ciy dégg kon mooy kon xale yi buñ jàngee lii liir ko kon seen thèse yépp ci loolu lañ koy jëmale kon muy saaga mag ñi mu wax tamit ni li ma gën a yéem bokk nañu li ma yéem ci tasawuf nag ñoom dañoo am kattan lool yàlla dina may énergie lool ci sensé texte yi suñu borom yi yàlla may na leen énergie bu rëy ci sensé texte yi sensé alxuraan ak sensé sunna ak lem koo lem ak ta'wil ba mu dëppoo ak seeni pas-pas ñoom loolu nag taxoon na ñoom ahlu tasawuf ñu réeral ab kuréel bu baree bari ci jullit yi nga xam jullit yi simple lañ ahlu tasawuf ñoo leen lor leeral leen mooy ñu dégguloon téere bi yàlla sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñi nga xam ne amuñ tawfiix tamit mu ni mooy ñi nga xam amuñ tawfiix ba mën a gis dëgg di ko topp waaye ci waru rek lañ nekk mu ñu nag may laabire ni kon ñi sàkku xam-xam dëgg-dëgg nañ dem jéem a xam méthode gaa yu baax yi ci pas-pas ak jaamu yàlla te jéem a jàkkaarloo nag ak mubtadi'un yi ak mulhidun yi nañ jéem a jàkkaarloo ñii nga xam ne ñooy ahlu tasawuf nga xam ne sas ci diine lañ nekk ay mulhidun mooy koo xam ne dafa weddi yàlla kon maa ngi woo xale yi ngir ñu jàkkaarloo ñii nga xam te nii dañoo weddi yàlla muy ahlu tasawuf te it buñ koy def nag nañ tarkiis maanaam nañ focus nañ sax dëgg-dëgg ci li gën a dangereux ci seeni gis-gis waaw nañ ko indi munaaxasa ko discuter ko ba pare weddi ko fenal ko wa tafniidan ardan wa munaaxasatan wa tafniidan wax leen da ngeen di fen ci lii tafniid mooy nit wax ba dara pare ngeen ko ufanniduka fen loo naa la loolu kon mooy li waa ji nekk gamoo di def di tudd kilifa di naan dañuy wax li ñuy wax amut dañuy kàcc wala dañuy nangam mu wax ni bari nañu gëstu li muy bari gëstukat yi gëstu ci li waral lu bari ci réewi jullit yi tardé ak lu bari ci réewi jullit yi ñu am ay crise financière crise économique yu metti yoo xam te ne réew yaa ngi koy romb
donte sax gëstukat yi gëstu ni ñuy mën a amee teraanga ak ni mën a amee bari nañ waaye loolu lépp nag gisuma ci kenn koo xam te nii xool na dëgg-dëgg pas-pas yu bon yi ahlu tasawuf yor nga xam te nii bokk na ci li waral crise financière bi moo tax mu leer ma ni kon seen pas-pas bu bon bii nga xam te ni du pas-pas bu wér bokk na ci li waral Afrique li waral réewi jullit yi mu tardé bokk na ci li waral réewi jullit yi tardé te muy ñoo am dara daal ni wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin suñu mujj sant daal suñu mujj woote daal mooy sant yàlla mi nga xam ne moo bind bindee fii daal ni lii nag ki ko tànn bi tuxal ko ci Muhammad Lo ci téeréem bi mooy Abu Umamata ci shabaka bu ñuy wax shabakatu difaa ani sunna web bi nga xam te ni mooy défendre sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii lépp noonu mbokk yi bu ñu ko déggee kon day mel ni wax ni xale yii di saaga dégguñ ko ci téere bi lu jafe lay doon wax ni xale yii di saaga dégguñ ko ci docteur Mouhamed Ahmad Lo lu jafe lay doon kon mbokk yi kon nag man damay jàpp ni li nga xam te ni moo baaxoon ci moom jamono ji ñu toll nii mu xam le ni mi bind téere bi kat booba maanaam fiiru ngone jàppoon na ko bëgg xam-xam jàppoon na ko ci yu bëree bëri moo taxoon mu bindoon ko rek waaye lii mu wax nii wala boog da ko jëlee woon ci ay téere déggoon ko déggin woo xam te ni bokkut xëy na déggin woo ko mag ñu doon waxee loolu bu ko defoon xëy na lu bari loolu nag moom grandeur dëgg ma koy def comme nii ma la wax ni moom la borom xam-xam yi ma la tuddoon def bu ko defoon grandeur la koy yokk ndax bëri na borom xam yu taalif ay téere pare xottiwaat ko ñii suul ko ñii gas ko suul ñii am na ñoo xam ne dañ koy xooj naan ngir bañ rek mu génn kon dama yaakaar ne 97 ba tey nga wax ni téere bi munta kenn mënu cee indi luy wane ni saaga naa mag ñi wala kenn mënu cee indi luy wane ni mag ñi damaa wax ni nekkuñ woon ci pas-pas bu wér ànd ak lii lépp kon dafa mel ni kon loolu kon kuy foo xelu nit ñi moo fi nekk kon lii gone yi def kon ci mag ñi lañ ko déggee saagay gone yi yépp ci mag ñi lañ ko dégg xam naa nag lii bu génnee moom dinaa doyalate ay saaga waaye nag in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in